deuxième vidéo bi toujours ci gàttal pour ñu comprendre facilement incha allah dugg nga ci jàkka ji doo julli ñaar raaka da ngay dem direct ci kaaba gi ba jubóog jàkkaarloo li nga xamante moom mooy xajarul aswad mooy la pierre noire foofu ngay tàmbali pour def mooy pour wër kaaba gi 7 fois ngay wër kaaba gi soo ñëwee ci xajarul aswad yow ku góor ki ginnaaw da nga woddu woon ak li nga teg sa kaw da ngay dindi mooy nga génnee sa épaule bi lii day feeñ maanaam ni nga taraxlaayoo da ngay génnee épaule droite bi mu génn donc kii bi nga tegee ko nii lii yëpp nga muur ko ak tissu bi waaye partie bi mooy côté droit mooy sa loxo sa mbagg loxo ndeyjoor bi da nga koy génnee mu feeñ lool après nag sa nga commencé dem mais sa 3 premiers tours yi premier tour deuxième tour troisième tour wër kaaba gi yooyu yëpp da ngay daw tuuti loolu la ñu woowee raml loolu nag góor ñi kese la waaye du jigéen ñi góor ñi kese ñoom ñooy gaaw bu dee nag groupe ngeen organisé wu ngeen bàyyi xel jigéen ñi ndax day bari ay nit ngeen bàyyi xel aussi mag ñi ak ñi nga xam dañoo tawat wala dañoo néew doole ngeen organisé wu de sorte que même bu ngeen di daw sax organisation bi ngeen def ko de sorte que du ngeen incha allah du ngeen réeroo ci biir bu dee yow kese moom donc nga dem incha allah donc def raml mooy daw ginnaaw ba nga génnee mooy sa épaule droite daw boobu noonu mooy waaxu boobu gaaw boobu ci 3 premiers tours yi kese la 3 premiers tours yi kese mais li nga génnee yëre bi nii loolu moom ba ngay pare tour bi doo ko delloosi boo demee ba def sa 7 tours après na nga koy delloosi donc nga tàmbalee ci pierre noire boo ñëwee soo mënee fóon pierre noire dina jafe lool ndax day bari nit soo ko mënee moom ngay def alhamdulilah soo ko mënul nga laal pierre noire fóon sa loxo boo ko mënul de loin nga tàllal sa loxo pierre noire mooy xeer boobu xajarul aswad gis nga daal di ne allahu akbar bu dee mën nga ko fóon ne allahu akbar fóon boo ko mënul nga laal allahu akbar fóon sa loxo boo ko mënul de loin nga yëkkat sa loxo jàkkaarloo pierre noire xajarul aswad ne allahu akbar gis nga daal di macha allah commencé tuur yi souvent nag bon soo fa ñëwee dañ am na lumière verte moom da lay indiquer sax pierre noire lumière verte pour ñi nekk ci étage ak yooyu foofu ngay tàmbalee li nga warul def éviter ko mooy yëkkati sa ñaar loxo ñenn ñi dañuy def ni allahu akbar ñaar loxo yi déedéet lii bul ko def ak tamit dem ci coin am na beneen coin moom mooy ruknul yamaan da ngay gis ñenn bu ñëwee foofu aussi yëkkati seen loxo bul yëkkati loxo fenn kese nga yëkkati loxo moom mooy pierre noire foofu rek nga yëkkati loxo ruknul yamaan yi fële boobu bu dee mën nga ko laal nga laal ko boo ko mënul laal doo def dara waaye nag bul topp nit ñi ñu bari dañ ñëw ba foofu yëkkati loxo bul yëkkati ñaar loxo fenn kese nga yëkkati loxo moom mooy xajarul aswad booy commencé nga yëkkati sa loxo def sa premier tour boo ñëwaatee ba xajarul aswad nga yëkkatiwaat sa loxo ne allahu akbar defaat sa deuxième tour bu dee góor ñi nga ram la daw tuuti troisième tour aussi boo ñëwaatee allahu akbar nga def sa troisième tour après nga arrêté daw bi léegi nga dox ndànk normal léegi tour bi ngay def yépp lu la neex dal wax azkaar yi astaghfirullah la ilaha illallah def say zikr def say wird masha allah ñaan si sa làkk olof pulaar anglais français joola noo ko mënee masha allah say làkk ñaan yàlla bàq yàlla subhanallah jooy toroxlu ci borom bi subhanahu wa taala booy wër kaaba gi ñaan boo kii ñaanal sa bopp sa njaboot ñi dund ñi gaañu suñu mbokk Palestine julli ñi fépp ñu mën a nekk ñaanal macha allah le maximum tudd yàlla julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko wër kaaba gi boo ñëwee nag ba ci ruknul yamaan yi entre ruknul yamaan yi mooy coin bi ngay jot avant ngay jot mooy xajarul aswad diggante bii rek lañ la wax ñaan bii ngay ñaan mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar ngay wax di ko wax ba yegg si ci pierre noire macha allah foofu rek en dehors de foofu ñaan bu la neex na nga ko wax incha allah boo yegsee ba ci xajarul aswad nga yëkkatiwaat sa loxo benn loxo kese loxo ndeyjoor newaat allahu akbar après demaat gis nga defaat la même chose ñaan ñëw ba fii rabbana atina fi dunya xasana ba mu jeex après defaat 3 tours yi nga ram la après 4e tour bi nag nga dox ndànk def sa tour ba mu 4 5 6 ba mu mot 7 mu ngoog bu dee nag yaa ngi hésité est-ce que 3 laa def wala 4 jàppal bu gën a tuuti nga ne 3 la bu dee 5 wala 6 jàppal 5 nga daal di koy def après boo paree foofu macha allah nga dem mooy ci ginnaaw lu ñu wax naan mooy maqaam Ibrahim mais day bari ay nit foo taxaw rek boobaa mën nga julli ñaari rakka première rakka bi nga jàng fatiha qul yaa kaafiruun ñaari rakka bi nga jàng fatiha qul huwa allahu ahad après nga jóg macha allah dem safa wal marwa incha allah bi mooy deuxième vidéo ñu ñëw ci troisième bi incha allah